xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Lat Diop di ancien ministre ci régime président Macky Sall waaye tamit nekk ancien directeur général bu LONASE ci réewu Sénégal waa chambre d'accusation financier si bi nga xam ne foofu lañ ko dencoon daal dinañ koy jébbal akub liberté provisoire waaye li ni mel sababul mu daal di bàyyeekoo ci kaso bi daal di dellu këram. coow loolee ni mu demee moom mooy que ne avocat wu Lat Diop yi dañoo sàkk woon ci chambre d'accusation bu parquet financier ngir ñooñee daal di jébbal seen client bii di Lat Diop akub liberté provisoire. si li ni mel nag waa chambre d'accusation financier dañoo mujjoon a nangu sàkkuteef boobee nga xam ne avocat wu Lat Diop yi dañ ko doon amal jëmale ko seen jëmm client bi waaye nag dañ cee tegoon que ne kookee di Lat Diop dinañ ko daal di may akub liberté provisoire waaye tamit dinañ ko daal di assigner à résidence ba noppi daal di koy takkal akub bracelet électronique. waaye nag lu waa chambre d'accusation financière jëlee ndogal loolee teewul ba tey kii di Lat Diop daal di des ci kaso bi ndax waa parquet général bu pôle judiciaire et financier ñoom ñoo nam ma daal di songu ndogal loolee nga xam ne waa chambre d'accusation financière ñoom ñoo ko jëloon ngir ñu daal di koy neenal te li ni mel moom moo sabab ñu daal di jël ndogal loolee waa chambre d'accusation financière jëloon daal di ko yóbbu en cassation ngir waa cour suprême daal di neenal ndogal loolee nga xam ne waa chambre d'accusation financière jëloon nañ ko daal di koy jëmale ci jëmm kii di Lat Diop. ci fàttali rek kii di Lat Diop ñoo ngi ko teg loxo ci réewu Sénégal depuis le 26 septembre 2024 bi ñu génn di ko toppee détournement de deniers publics blanchissement de capitaux ak extorsion de fonds bu toll ci 8 milliards de francs CFA. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.